CND News, informé dans l'éthique. Jeune gars, 9h35, waxtu xalas jot ci Radio Future Media. Nuyu len, sante len, gërëm len bu baaxa baax, nuyu également Passepartout. Ziar la, ziar auditeur, ziar internet di nuyu ñep. Wax di la ñaanal jam. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ma tok ba ay 11h. Ba bi ken dootu ko deg. Mune mom dafa romb ci cour. Xibar bu tiss bi ñu ko jot ci Allah bay tay ji. Muy gennuk aduna suñu mbokk Makhtar Diagne ñu gën ko xam ci Passepartout mais dañu wacc taxman mom té ñu ngi non batam lool ci émission bi di xalas di daw ci Radio Future Media muy RFM donc taxman bi wacc di xol mom nak ñu né mu ngi génné aduna feulé ci hôpital principal bu Dakar gannaaw biñ ko fa interné ñuy ñaan yàlla buur bi ñu jéggal ko ay bakaaram te xare ko aljanna di ko jaale suñu mbokk waa RFM ak presse bu Sénégal yépp baal ma de abaada moo ma perturbé waaj na ko mante moom laay déglu nii CND News, informé dans l'éthique.